ñëwaat ginnaaw. ak nga joxut gëdd gi mu war gi mu am rek man loolu laay jàpp waaw. tey opposition bi ñu ngi woon dama na seet sëñ Mountakha. wax dëgg yàlla yebbi fa seen bool jaxtu si ni ngeen yoree réew nu jàpp ne wax dëgg yàlla bëri na si loo xam ne ni moom sooxe na lool sax sëñ Mountakha mu woote jàmm comme ni nga ko xamee rek. waaye loolu tamit moom Cheikh Bara yéen moom at rek ngeen fi defagum dafa góor bi sax at. ñu leen di boole. ñu leen tàmbali leen boole si Mountakha loolu tam ndax du firndeel yaakaar bu tas ak sëñ Mountakha yaakaar bi mu am si président Diomaye ba kàddu yi mu ko joxoon yi mu ko dégtaloon keroog. te ñu ngi ko jëm Ndiassane ak Tivaouane après. waaw moom day xam naa ne groupe bu ñàkk jom lañ te ñàkk ngor te gaaw a fàtte démb ñoom ñooñu ndax bu fekkoon dara ci ngor wala jom ju ko mate wala ngor mi ngi ci seen jëmm yooyu jàpp ma ne danañ dem Touba toog ak sëñ Mountakha di ko wax ay affaire u jàpp ndax ñoom ñooñu fii la sëñ Mountakha ne woon ñu xëy jàpp Karim Wade sëñ Sidi Maxtaar a fi newoon lu ne def na ko ci ñoom ñooñu ñoo waroon Macky Sall lànk na ko bu ko bàyyi ñu jóge ca ñu jàpp Khalifa Sall sëñ Abdou Signor fii la taxaw ne waaw Macky Sall dafa dëgër bopp lu ma ko sant day bañ te booba moom ñoom Mansour moom ñoom Moudou Mame Diop ñii ko waroon di ko bañ loo ñu jóge ca Ousmane Sonko jàng ci ñaar ñi jàppoon biñ ko jàppee mu ne Macky Sall gëmul kilifa diine faale wu leen buñ ko digalee day bañ buñ ko teree day bañ man li ma jàpp ne Macky Sall moo man ci moom dara mooy askan wii kon man du ma dem ci génn kilifa diine di ko diis sama bopp waaye maa ngi diis sama bopp askan wi ba mu ko defee askan wi jóg lijjante kook moom kon ñoom yaakaar naa ne amuñu respect ci kilifa diine musuñoo déglu kilifa diine kuñ jàpp ak ku ñuy bàyyi amuñ ci respect bi Sonko dénkee boppam askan wi jóg xeex en 2021 yàlla def sëñ Mountakha Macky Sall lim koy ñàkk gëm lépp gaaw yónnee fa ndaw ne ko léegi dama dimbali sëñ Mountakha woo Sonko ñaan ko Sonko ne ko man boo ma ñaanee ma bàyyi daan koy jox respect sëñ Mountakha ñëw lijjanti ba yu fi sedd guy ñëpp nekkaat ci seen jàmm ba mu demee ba wuti ngànnaay ba jàpp ne jekku na da kaa wor sëñ Mountakha ñëwaat fekkaat Sonko fa mu nekkoon mu attaqué wat la deewoon lu gën a bariwaat deewaat sëñ Mountakha Sonko nekk ci grève de la faim Macky Sall sëñ Mountakha ne ko bàyyil Sonko dégg nga ba sëñ Mountakha bàyyiloo Sonko grève bi ba mu bàyyi ko mu ne Macky Sall bàyyi ko Macky Sall waraat sëñ bi waaw Macky Sall war sëñ bi encore kon man damay xamul moom loolu ban bor lañ lebal sëñ Mountakha ci kuñ jàpp ba ko ci fay ko ci ndax ñoom mosuñoo faale sëñ bi mosuñ koo déglu te lii may wax lépp ay mbir yu leer naññ la mel ni bëccëg sëñ Mountakha maanaam jàpp nañ fii Karim sëñ bi ñaan ñu lànk ñu jàpp Khalifa sëñ bi ñaan ñu lànk ba muy àtte Sonko sëñ bi ñaanoon na leen bàyyi leen lii ñu lànk nekkaat ba lay xew-xew keroog ba muy dàq élection moo gën a garaaw fuuf li bu dee lu am na lu am ci réew mi dàq élection ko gën a garaaw da ngaa gis mu dem Touba wala Tivaouane boole wax yëgal leen ko bi mu demee ba yor réew mi ba dayal day ñibbi da ngaa gis mu dem Touba wala Tivaouane gis nga leen ko gis nga Macky mu dem Touba wala Tivaouane boole ci tàggoo ci sant ni leen sant naa leen gërëm naa leen yéen a ma jàppale defu ko kon boo ñëwee ba tey jii léegi réew mi kuñ fi jàpp laay laaj kan la te Mansour Faye ma woon si délégation bi démb am na lu tax waaw léegi nag Mansour nag daa waroon a wax sëñ bi boppam xam nga mi ngi fóon Mansour waaw kay ci lay ñëw waaw ci lay ñëw loolu wax la de ci lay ñëw rek maanaam kuñ jàpp léegi laaj seeni ñoon lim nañ ci ñu bëri nee nañ Lat Diop mi ngi ci kaso bi waaw Lat Diop lu ko fa yóbbu liste nañ ay nit de waaw taxawal nan def ndànk rek xam man damay bëgg waxtaan non nan waxtaan rek tempo Lat Diop lan moo ko fa yóbbu ay mbiri boppam la affaire civile ñoom jàpp nañu seen loxo déet ay mbiri boppam la moom nit a bokk jote Samuel Sarr nga fa moom nit a jote dégg nga
Moustapha Diop mii ñu lalli malaanu kiir laaye moo nit ñoo jote léegi ci kaso bi waa kay waa léegi nan ñëw nag Farba kon ak Tahirou Sarr ñooy Sénégal bu ñu leen jàppee léegi jàpp gi daal daa bari ñaari nit ñoom dañoo yàkkamte rek waaye jàpp gi dina bari de Cour des comptes bii li ci xew dañoo yaakaar ne sëñ bi da koo yëgul wax nañ sëñ bi ñoom wax nañ sëñ bi ne jàpp gi bari na tuuma yi bari na waaye waxuñu ñi jàpp liñ leen jàppee dañ leen a tooñ waxul sëñ bi liñ leen di tuumaal te dañoo waroon wax sëñ bi liñ ñuy tuumaal du nun waaye man loolu rek laa doon déglu liñ leen maanaam jàpp gi lu ko waral ak tuuma yi lu ko waral liñ leen di tuumaal kenn lu ko wax macha allah Cheikh Bara ba tey damay bëgg rek di mel ni luy def relance di def relance par rapport ak ay jàngatam di man di attirer attention suñu internet yi par rapport ak ay jàngatu Cheikh Bara man j'adore l'écouter quoi damay am mbégte ci di déglu Cheikh Bara tellement il est intelligent tellement dafa comprendre les rouages de la communication dëgg sërëx ya ci nekk ak temps fort ak temps faible ak na ngay mën a pare pour jekku pour mën il communique bien c'est un bon communicant dem na ba ci biir muy expliquer ni ñi nga xamante ni nii ñoo nekk ci kaso bi effectivement problème civil la dafa am kenn ku ci nekk loo jàkkaarloo loo jote ak nit waaye aussi baax na pour ñu xam ni gars yi aayuñu front bi ak opposants yi aayuñu c'est parce qu'ils ont choisi le mauvais moment ndax xeex ay stratégie la da ngay choisir le bon moment pour nga mën a dóor ci place bu baax bi pour mu mën a dal même pas une semaine ci le président de la République Diomaye Faye Bassirou Diomaye Faye dem Touba ci même heure bi ci même waxtu bi ci même semaine bi exactement te ba mu fa demee sëñ Mountakha wax na ko lu mu musul wax benn président ci cofeel gum ko ëmbal ak yaakaar ju mu am ci moom ak ci yoon wi nga xamante ni ci la nekk waaw Cheikh Bara nag moom moo attiré attention nit ñi pour wax leen ñi leen ñoom ay cuune lañ cuune gin cuune mooy ils ont choisi le mauvais moment ndax moom la ñoo bàyyi sax ba loolu raaf wala ñu bàyyi ba gars yi xaw a fàtte appréciation yi sëñ Mountakha yàlla na yàlla yokk leeram def ci ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye mais même pas une semaine même jour même waxtu exactement nga demaat fa pour mën koo pousser pour mu daal di weddi boppam moom sang bi sëñ Mountakha waxoon na Bassirou Diomaye Faye ni ko dama laa ëmbal cofeel sëñ Mountakha waxoon na ko ni ko am nañ yaakaar ci yow léegi ñoom bu ñu déplacé woo ñëw nee na ñoom dañoo yaakaar sëñ bi dañ koo bëgg a wax loolu le contraire de ce qu'il avait dit en tant que kilifa moo tax mu ne ñoom ay cuune lañ kooku mooy Cheikh Bara Ndiaye man leen di ñaan ngeen wéy toujours di ko teewlu ci pertinence bi ci éloquence bi mais surtout ci intelligence bi. ñoom da leen jaaxal rek. sëñ Mountakha waay benn at nga liste sëñ bi da nga yaakaar ne daa toog fee yëgut dara sëñ bi la gën a xam ne rapport Cour des comptes bi génn na ñi yoroon réew mi jeexal nañu réew mi lekk nañ ko ba mu jeex takk ñu sànni ñu xottu yi xam na ko de te ñoom ñooñu wax ji bëri na mbasee ya rafet na waaye discours bi moom lii la ñuy giiñ du noonu doo ko ci dégg xalaatuñoo wax sax luñ leen di giiñ te ñoom dañoo mënut affaire yow no sëñ bi dalalee Diomaye samedi ci même heure bi sëñ bi toogoon ak Diomaye ci samedi boobu samedi ba dellu si nga ñëwaat ne sëñ bi li nga waxoon keroog samedi weddi ko maanaam cofeel gi ba am ci Diomaye dé sëñ bi kay daa dalal Diomaye am ci moom yaakaar ñu wala dañoo ñëw ne sëñ bi léegi yàlla na sa yaakaar tas loolu lañ indi est-ce que ñëw. bett nañ seen boolu jàmbat daal mais man boo woon mën a sax bu ñu la laa nii nga ne nañ bàyyi ba ca kanam ba pare gi jàll wala dara waaye yow sëñ Mountakha dalal Diomaye samedi ba dellu si wut nga daan ne léegi nan dem ak samedi ba même samedi bi sëñ bi dalaloon Diomaye même heure ci lañ ñëw ak seen i gestionnaire ak seen i biir yu baax naan sëñ bi léegi maa weddi li nga waxoon keroog samedi wala boog yaakaar ji nga am ci ngóor si yàlla na yaakaar ji tas ñoom la loolu seen jotaay bi loolu lañ doon wax si sëñ dañoo bëggoon a leeral laale en quelque sorte ñoom situation bi ñu nekkee. moo tax sëñ bi nee na leen dama am yaakaar ci ngóor si dégg nga sëñ bi li mu leen wax te dafa am wax ji ëpp solo joo xam ne sëñ Mountakha musuma dégg mu ne di leen jëlale tey jéggale loolu laa wax de waaye bii yoon da leen jëlale rek ndax xam nga ne ñoom meloo sénégalais yëpp la ko wax. déet jëlale ñoom la wax de dégg lu wax mais sëñ Mountakha Sénégalais yëpp lay waxal. ma ne
ñoom la leen dee leen jëlale rek mooy affaire bi des na ci kanam muñ leen rek bu ngeen deelee yooxu da ngeen yooxu ba dee rek. mais Mansour Faye masa délégation bi. waa kay léegi nag Mansour nag. masa délégation bi Mansour moo bëggoon a dem Màkka xam naa ne affaire bi sottiwut mu far dem Mbàkke di ko réglé waaye moom daa yéex a ñëw ndax jootee koy jëkk wala jootee jëkk joote. maanaam. waaw maanaam Mansour maanaam moom lennam daa mas a doon Touba wala sëñ Muntaxa ñoom ah. ñoom temps pouvoir daal. daa waroon Farba foofu balaa mu fay waaw nan waxtaan rek Farba daa mas a xëy yow mas ngaa gis Farba ak nit ku baax ñu fa taw ci Touba gii wala Tiwaawan li Macky Sall li muy mën a topp Macky Sall lépp du ko topp Touba du ko topp Tiwaawan dégg nga yow sa carrière bi yëpp jonga may nga ko joxoon léegi kay wala jonga may ñu réglé la bul dem kër sëñ si leen wax dara. mais Farba bokkul woon ci gouvernement bi. waaw dama ne la man Farba leen fa yóbbu ak Mansour Faye réew mi kenn jàpp fi kenn Baye Fall yaa ngi yóbbu ndogu Muxaddamaatul Xidma ngi séddale café isbu yaa ngi jàng Tiwaawan a nga nee di waajal Laylatul Qadr dara xewut réew mépp a ngi ci jàmm ñëpp a ngi noos ñoom ñoo am seeni problème te dañoo dugg ci luñ xamut. ñoom kay noosut dégg nag sëñ Ba. ñan ñoom ñoo noosut léegi nag ñoom seen ñàkk a noos googu nag buñ ñëw naan réew mi dafa yàqoog dafa nangam ah xam nga man li tax sëñ jataay bi ñoom sëñ bi dañoo doon li ñu waroon a wax sëñ bi mooy dama lay wax maanaam caractère jotaay bi ngay xool caractère bi xam nga luy caractère jotaay bi am na waa kër Wàdd am waa kër Macky am waa kër Khalifa lii mooy booloo nag defal ndànk rek booloo jotaay boobu ay nit yi Wàdd toog nañ fa comme noonu di boole Macky Sall am na jotaay boobu ay nit yi Khalifa Sall toog nañ fa même jotaay boobu di boole Khalifa dégg nga Macky di boole Macky ak Khalifa ñu jote léegi lijjanti nañ ba Macky juboo Khalifa Karim juboo Macky juboo ñoom ñett nu ànd maanaam ñëw tey di boole Sonko xam nga lu xew lu ñu waroon a wax sëñ bi mu leer nañ ndax damaa dégg ka doon wax xaw ma comme doon sax xool naa ko xool mënuma koo xam ki jël kàddu gi naan ko Jaañ Fada wax na fa. Jaañ Fada moom daa ñeme yàlla moom kooku. li mooy la woon je pense que Jaañ Fada moo nekkoon porte-parole. est-ce que moo doon wax. en tout cas daal bi ñu génnee moo wax. léegi bi ñu génnee moo doon wax waaye day tappale moom xam nga lu ko ñor man moom tax Jaañ Fada sax moo tax ma àjji leen waaw xam nga lu mu bëggoon a wax lu mu waroon a wax te waxuñu ko maanaam xam nga nit léeg-léeg muy wax loo xam ne balaaxa moo la koy xam mooy kii lan la bëgg a wax te waxu ko mooy sëñ bi am nañ fi at déglu waaye amatuñ yaakaar waaw Modou Jaañ Fada la yi am nañ fi at déglu amatuñ yaakaar xam nga yaakaar lan lañ amatul mooy yaakaar yi transhumé maanaam ñoom mooy ñi nga xam ne nii ñoo toppoon Abdou Diouf ñu bari ci ñoom ba fi Abdou Diouf jógee ñu topp Ablaye Wade bi fi Ablaye jógee ñu topp Macky bi fi Diomaye ñëwee heure bii bu masaa jot maanaam tijji nañ bunt yi gars yi transhumé jël ci poste yi Diomaye nag daa tëj bunt yi 1 an amul transhumant faalewu leen léegi nag bu ci doolee nag di leen tuumaal naan dañ leen dem kaso nag maanaam dañ naan jóg jot na waaye li ñuy wër kër sëriñ si yëpp mooy wool Diomaye ne ko na dawal yërmande ñu dugg ci nguur gi mais ndax lii du signal bu leen di tiital dañoo bëgg a transhumé dong lañ defut lii résultat la de lii résultat la bu heure bii jotoon maanaam ku bokk benn bokk yaakaar toog di tagg Diomaye ku tiit jot na nag waaye Diomaye def na 1 an ña ko bañoon daaw ñoo ko gën a bañ ña ko bëggoon gën koo bëgg non Sonko waxul loolu de Cheikh Bara waaw lu mu wax nee na ko say noonu démb bu ne tey yaa baax xoolaatal sa bopp waaw moo tax waxaguñ ko yaa baax jamonoy législative noonu démb yi da ngaa dégg ñu ne ko yaa baax am na ñoo xam te Sonko nag gis loolu nañu ko ne Diomaye moom amul problème Déet. seen problème tey mooy ba ñu démb suñu nangoo tey rek seeni pexe moo jubul ña ko bañoon démb buñ ko bëggee tàccu tey rek day wal ne que nekkul ci yoon waaye bu fekkee cohérence dafay am dëgg-dëgg mooy ña ko bañoon démb mooy ña ko bañ tey wala sax ña ko bañoon démb tey ñàkkoon a xam taxoon ñu bañ ko xam tey bokk na ci li tax ñu gën koo bëgg loolu moom mooy la cohérence ah donc kooku moom mooy Cheikh Bara Ndiaye toujours égal à lui-même